Jara di maire Pikine Nord di am mbégte ba ma jotee bataaxal ñu ne ma ci 5 régions yi maire yi doon xëccoo yow yaa jël pay loolu ndamoo ma ko tiitaroo ma ko mais daf may dolli Pastef parce que man wax naa ko léegi damay rappeler ne militant des droits humains la personne handicapée man waruma bokkuma ci ñi gëm ne ñun ñi amul laago tànk wala laago bët ñun handicapé wuñ handicapé nañ quelque part di ko nëbb sax donc loolu moo tax depuis ëpp na 20 ans ma créé association dans la commune de Pikine Nord nekk maire ñàkk nekk maire di ci dox ba ma nekkee député la loi sur d'orientation sociale pour les personnes en situation de handicap bañ koy tabax ca laa bokk maa doon rapporteur commission loi ba bañ voté loi ba pare tamit maa jël parole ca assemblée wax président Mamadou Seck ñii bu ñu paree ñun personne handicapée yëpp dañoo war a def marche dem ci palais président recevoir fekk maa ngi inspiré loolu ci loi parité bañ koy voté jigéen ñi dañoo solo ni weex ba ñu voté seen loi ba pare jigéen ñi dañoo dox dem palais wax ak président ma ne kon personne handicapée yi seen loi buñ ko voté ñoom it dañuy jóge palais dox def marche bokk nag ñi ma jël sama nit yi juróom-ñetti jël naa la fa ñetti yi dañoo am CDI balaa ma leen autorisé dama leen wax da ngeen def seen plan rampe ba ci toilette yi damay wax nañ ci def ay bar pour que ñu mun a jàppandu bokkul ak subvention yi may def bokkul ak groupe WhatsApp yi ma bokk ak ñoom bokkul ak prise en charge sanitaire gratuite képp ku bokk ci ñoom ci sama commune dispensaire yi ñuy jot dama leen di subventionné ay millions pour que personne bi carnet rek lay indi ñu faj ko te du fay yooyu nag xam naa moo tax ñu jël ma primé ma lay may wax rek ne daf may gën a sas mais man damay message pour yeneen mairie yi ñu xam ne ñoom maire ëllëg mun nañ doon personne handicapée kon ñi ñuy dundal nañ leen jàppale ñu bokk ci société bi maa leen gërëm di leen sax. déjà le directeur de l'emploi signé na ak fédération bi pour que entreprise buy jëlati 5% nga jël ko man de weesu naa 5% sama commune. donc par l'exemple laay won yeneen collectivité territoriale que personne bi am handicap muy waay laago daf ñoo jiitu rek fësal mais ñu nit ay waay laago lañ ci quelque part mun na doon ci bopp mun na doon ci biir mun na doon luy ñëw ëllëg moo tax dañoo war a préparer ñun suñu bokk ci ñoom ci suñu doxalin suñu taxawaay moo tax xaaruma décret d'application lépp lu ma mën a def lu jëm ci ñoom rek dama koy def merci beaucoup. man maay Yacine Koné madame Guèye nekk présidente des femmes du département de Dakar et présidente du comité des femmes du département de Dakar waaw. ñun nag ñun ñoo organisé tey suñu fief la ñun ñoo organisé lépp tey. lan nga mën a wax ci seen journée ah mais journée c'est une première ah parce que tey problème mu handicapé tey touché nañ ko tey dañ koo touché xam lan mooy problème en long en large parce que problème comme ni ko président dafa transversal donc touché nañu léegi tey ñu bëri jàngat nañ am nañ jàngat bu ñu am ça veut dire xam nga nit boo buggee sa problème ñu faj ko il faut des études ay statistiques loolu boo ko amee di nga mën a saafara jàngoro bi te tey am nañu loolu te lii lañ doon ñaan c'est une première ba ñuy feete fédération ba léegi 3 décembre tey moom wax dëgg yàlla tey moom tout le monde a appris tey ñu bëri jàng nañ ci lu bëri te ñëpp apprécier nañ li ñuy def. problème yi ngeen wax dafa nekk problème yu bëri yow yan problème ñoo ci gën a yitteel ñu toll nga xam ne daar mun nga ñu faj. mooy problème santé parce que handicapé dañu am problème dañuy am appareil déjà seen appareil day cher dafay cher prise en charge bi dafay yéex problème santé jigéen ñi nga xam ne dañuy ëmb di wasin déjà boo nekkee handicapé motrice sa bassin dafay asymétrique ça demande que ñu suivre la suivi bi day métti bien que la césarienne elle est gratuite mais package bi nekk derrière ça coûte cher handicapé yi amuñu moyen bu ñu jógee la problème éducation parce que xale handicapé dafa war a jàng comme ñëpp warul toog ci kër gi te xale yu bëri ñi ngi jàng am na école spéciale loolu d'accord mais école par exemple ñi ngi fii man Médina laa dëkk école Médine c'est pas accessible te pourtant xale yi nekk Médina dañu war a ñëw jàng te du xale bu am comme man handicapé moteur mais ki nga xam ne du gis wala vision bi solo wala puune bi dañ koy fàtte parce que puune day am problème de vision ak problème de peau ñooñu dañu war a jàng te école yi ak toilette yi accessible bu ñu jógee ci loolu ñun tamit am nañu problème jigéen ñi nga xam ne ñu ci handicapé bu jigéen ñu ci ëpp jànguñu mais ñu def nañ ba formé nañ leen mais dañuy nekk ci métier yaa gis ñuy exposé mais amuñu fu ñu jaay seen produit dañuy produire bu bëri amuñu fu ñu ko jaay loolu tamit dafay poser problème accessibilité aussi li may wax ak yow man dama koy def plaidoyer parce que lu ma toog ci fauteuil ci banque de la place laa doon dem ma daanu ci buntu banque
j'ai une double fracture loxo bi ñeenti fer ñoo nekk ci loxo bi te bu may dox je marche avec une canne bu may dox damay appuyer ci main gauche mais mënu ma ko bu ma ko defee damay daanuwaat moo tax je préfère toog ci fauteuil bi boo affaire bi gën a dëgër suude wu may dogal donc problème yooyu yëpp ñu ngi koy dugg ay problème énorme macha allah